mais man Abdourahmane man sama moto bu ngand bii lay war tey soobee yàlla moto bii nga xam ni fu gaaw yam rek passé na ko nga xam ne mën naa cee jéggi yooni beeñ yi wala place bi am ay montagne yëpp dama koy jéggi ci kàttanu yàlla ay sama moto bi baaraas dañoo samp ay baaraas fii mënuñu àgg ci village bi parce que soldats yi dañoo tere journalistes yi ne bu ñu jege village bi mais pourtant fii buñ taxawee nii mën nañu suivre affaire bi nañ taxaw nii ma profité wax nag ni kuréel boobu nga xam ni ñoom lañ yebal ca village ba ñoom ñu ngi placé woon toujours ñu ngi placé ci côté sud ci dëkk bi di Liwaa'u Shams nee na kuréel bi seen tur mooy jahimul xadbaana safara su mer bay fut groupe bi camp bi seen soldat yi noonu lañ tudd jahimul xadbaana kenn ku nekk ci groupe bi dañ ko entraîné bu doy waar spécial kenn ku nekk am na xam-xam bu doy waar bu xarañ ci mën a faagaagal reenu noon yi yàq bépp pas-pas boo xam ne pas-pas bu baaxul la ci ñoom dindi ko kenn ku ne am na xam-xam bu leer ci mën a arrêté activité noon yooyu nga xam ne seen activité yëpp seen yëngatu yëpp mooy jéem a xajamal jawwu islaam bokk na ci seeni règlement bokk na ci seeni règle ñoom ci seeni loi ñoom armée boobu force armée boobu mooy dañ leen a tere ñu ree kenn du fa ree kenn du muuñ c'est-à-dire li mu bëgg a wax mooy képp ku fa ree wala nga muuñ dañ lay dàq nga jóge ci camp bi direct amul sax masla donte jamonoy feex la liggéeyuloo amuloo droit ree amoo droit muuñ commando yi agsi nañ ñi ngi gis ni commando yi ñi ngi wàcc ñi ngi agsi ñi ngi wàcc ñi ngi nangu yenn place stratégie yi nga xam ne moom la noonu moom ñi ngi sol ay tenue militaire yu xonq cur et am na ci ñoom ñuy wàcc ci ay para ci kaw montagne yi am na ñu wàcc ci tool yi nekk ci pegg village bi ñi ngi préparation bu doy waar et dafa mel ne dañuy fexe encercler dëkk bi côté bu nekk pour bañ benn ngànnaay dugg ci dëkk bi façon préparation bi mosuma gis lii lii yéeme na lool cong mi commencé na ci kaw village bi bombardement bu takkar naase bu doy waar
am na benn xabaar bu ñëw léegi jóge ci agence Seydina Muhammad bi tasaare xabaar yi ñu ne am na benn kuréel spécial boo xam ne ñu ngi bokk pourtant ci force armée bi nekk ci Janoob ci côté sud Jahimul Ghadbana ci ñoom lañ bokk nee nañ song nañ benn song contre noon yi nga xam ne ñoo ñëwoon pour aar dëkk ba di ko défendre alors song nañ encore contre village bi ci boppam ci côté jéeri côté géej côté jaww la ilaha illallah ci ay ngànnaay yu doy waar yu développé am na ay sous-marin ay bateau de guerre yu génn ci géej gi am na ay avion hélicoptère pour songu am na avion yuy sànni ay bomb yu ngand am na ay chars de combat am na ay missile am na missile yoo xam ni fi muy dal fu jege la am na yuy dal fu digg doomu am na yuy dal fu sore ay bateau de guerre yu ngande agence bi nee na yenn bateau yooyu ñi ngi placé ci pegg port Seydina Muhammad ci bahru Xamis ci géeju Xamis géeju Xamis a ngi nii géeju Xamis yajuru bahra xamisin fawqa saabihatin géeju Xamis nag nekkul ni ñëpp a koy xam de nakira la boo xam laa tataarraf noonu Seydina Muhammad noonu yàlla yi ak noonu Seydina Muhammad alayhi salaam duñ xamuñu te duñ mas a xam jamais fan la géeju Xamis nekk te ñoom mënuñu te duñu mas a man ñu gis vague yi nga xam ni mooy naaw bay pesante gi indaale ay jàmbaar ay missile ñoom duñ ko mas a gis te ñoom mës ñoo dégg te duñ mas a dégg dégg nga missile yooyu nan lay exploser parce que missile yi baatin la duñ ko gis waaye ñi nga xam ne ñoom la yàlla may ci domaine xayaal di imaginer ci wàllu fànnu aar bu islam ak ñeneen ñi pourtant ñoom dañuy doxantu ci tefesu géej boobu di géeju Xamis ñuy gis vague yi di naaw bay pesante indi ay jàmbaar ñoom bu leen neexee ñu dégg missile yooyu nan lay exploser nga xam day exploser pour lan pour mën a dindi girifu noonu yàlla yi di noonu Seydina Muhammad dootuñu amati benn maana muy sànni ay missilam pour détasser seeni mbooloo dootuñ mën a dund ci monde texe ak noflaay way lii nag nekk loo xam ni kon dina jox moyen bateau yooyu tey ñu mën a sànni seeni missile yoo xam day jéggi ay continent ak yeneen missile yoo xam ni anti missile la missile bu jóge ci bitim ci beneen réew bu ñëwee ñu daaneel ko affaire bi takarnaas na mi nga war a sax explosion yi bari na yu ngand saxaar saa ngi yëg ci kaw jaww ji nekk ay buum yu ñuul kook yu fat indi ay niir yu ñuul kook ci kaw asamaan si ñi nga gis li lépp yàqatu na tojatoo na ci mboolem yi dinañ yàqule amatu njariñ même dëkk bi sax dëkk bi ci boppam am na attaquement boo xam ne lépp raafal nañ ko agence bi nee na arme bi nga xam ne ñoo songu nii ne dañ leen entraînement bu doy waar ci mboolem domaine yi ñuy xeexee am na ñoo xam ne ay jaasi la ñuy xeexee am na ñoo xam ne ay xeej am na ñoo xam ne spécial lañ soldat yoo xam dañ leen entraîné pour ñu mën a utiliser ngannaay ay mitrailleuse ay hélicoptère yu xeex ay avion de guerre yoo xam day utiliser laser nga xam ne seen bal du mooy mukk loolu noonu yi ñi ngi commencé am problème ci mën a dëkku attaquement yu métti yi nga xam ni armée Liwaa'u Shams ñi ngi leen koy songu
c'est-à-dire mi ngi commencé gàllankoor seen avancé mënatuñu avancer jàll ci kanam mënatuñu avancer attaquement bi metti na